faut que nous comprenions que la monnaie pour un État souverain c'est un monopole. État bi benn source rek la mooy banque centrale amul ñaar amul ñett benn source su leen neexee nag ñu dañ koy jaarale ci ay acteurs financiers nga émettre ay obligations yi mais benn source rek la amul beneen en lii concerné financement état ñun ñëpp dañoo war a jàpp ni que y a pas de financement innovant ci état ci monnaie benn source rek la mooy banque centrale donc état boobu amul lu muy mobiliser ci ressources financières parlement aussi décidé que ne lii la mu dépensé ko mën na am ay banques publiques am léegi banques publiques tamit ñoom bu ñu prêter mais dañuy créer xaalis bu bees léegi foofu tam mën nañu ko utiliser pour financer ay projets donc état soo amee sa monnaie boobu am souveraineté monétaire yow li ngay mobiliser mooy li ñuy woowee les ressources réelles mooy ça veut dire que ñun dañoo war a tabax ay hôpitaux dañoo war a tabax ay dispensaires dañoo war a tabax ay écoles dañoo war a tabax yenn infrastructure yan ingénieur lañ am yan terre lañ am yan technologie lañ am léegi loolu mooy mobilisation des ressources mais pas d'un point de vue financier kuy def mobilisation des ressources ne damay chercher 500 milliards fii 20 milliards fële mooy état bu amul souveraineté monétaire te effectivement Sénégal plan de redressement ni ñu def nii mun ñu woon def neneen parce que amuñu souveraineté monétaire moo tax ñu naan mobilisation des ressources domestiques mais kuy mobiliser ay financeurs yooyu mooy koo xam ne amul souveraineté monétaire donc état soo nekkee perspective bu finance fonctionnelle mooy man awma contrainte ci li ma mën a sama bopp donc damay def benn projet ne dama bëgg ñëpp jàngi dama bëgg ñëpp am liggéey dama bëgg ñëpp faju bu baax ñëpp am accès à l'eau potable donc loolu qu'est-ce que ça suppose en termes de ressources réelles ñaata ingénieurs yaa soxla yan terre laa soxla yan technologie est-ce que am naa technologie am naa ingénierie super awma zéro besoin de financement extérieur yenn yi aw ma ko am na yenn technologie aw ma ko yenn expertise yi nan laa ko mën a amee damay jaay tuuti pétrole gaz zircon naa ci jël yooyu loolu doyul ma xool ne mën naa peut-être bàyyi yenn ay importations yi champagne yeeg yenn jet yeeg yooyu yëpp ma génne ko loolu doyul mën naa am accord de change ligne de crédit comme ça yenn ay importations yi ma soxla ma am ko wala ma attirer investissement rek étranger jox ko benn mission particulière boo xam ne à un certain moment man technologie amal naa ko sama bopp loolu mooy politique industrielle léegi état yi développé yëpp noonu la ñuy fonctionner ñun Afrique rek ñuy ñëw naan ñun amuñu xaalis dañu mobiliser ressources domestiques ak yooyu amul benn pays boo xam ne mën nga développer en se basant juste si prélèvements fiscaux yeeg yooyu parce que ce qu'il faut comprendre mooy que masse monétaire ñaari chose ñoo ko mën a augmenter comme ni ñu ko bindee suñu article la Miss Sagna ñaari chose suñu nee masse monétaire bi 100 la 100 CFA pour nga dem ba 120 ñaari robinet nga am état bi def déficit public mooy ça veut dire que état bi lu mu dépensé mu ëpp li mu jël comme impôt taxe banques yi lebalee crédit net c'est-à-dire que banques yi suñu lebalee 100 nit ñi remboursé leen 80 mu des 20 loolu mooy yokk masse monétaire léegi nag masse monétaire bi yokku ça veut pas dire que bénéficier na économie bi yëpp ñun système bancaire bi ñu am crédit yi ñu ngi koy jox c'est une minorité d'entreprises souvent étrangères xam nga te crédit c'est à court terme donc muy financer sa agriculture muy financer sa élevage muy financer sa pêche muy financer sa transformation donc ñun amuñu système financier boo xam ne mën na permettre développement économique donc état su fekkee yow sa système financier mënoo ko guider vers activités yi les transformer à long terme mais développement économique mënu fa parce que comme li ñu wax rek capitalisme yi ñuy nekk ni système monétaire la de production économie monétaire de production xaalis mooy tàmbali lépp nga bëgg a def donc tant que amoo sa monnaie bopp amoo système financier bopp da nga tàllal sa loxo rek wala naan illusion que damay mobiliser ressources financières domestiques ak yooyu loolu noonu ngay def donc ñun amuñu souveraineté monétaire moo tax ñu nekk ci contrainte yooyu léegi nag état lu tax moo endetté wu en devise étrangère benn raison rek moo ci benn raison scientifique mooy que say importation doyul say kii nii say exportation recette d'exportation doyul par rapport li nga bëgg a importer mais comme ni ma ko waxee africains yi mën nañu créer benn système de paiement boo xam ne ñoom bu boobaa lépp lu ñu soxla dañ koy jënd seen monnaie bopp loolu du gaaw moom mais en attendant comme contrainte boobu mi ngi fa ça veut dire que yow da nga war a jël en compte sa contrainte extérieure xam que ni lépp loo bëgg bitim réew foog nga am ay dollars wala ay euros donc say dollars ak euros fi nga ko war a dugalee da nga war a xam bu baax léegi soo ko waree leb tamit fi nga ko war a dugal da nga ko war a xam parce que soo ko dugalee si loo xam ne générewul dollar wala euro tôt ou tard da ngeen am crise de la dette donc yooyu noonu la nit ñi war a comprendre léegi